amis internautes nuyu na leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV bokk ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ngeen seen émission top people comme ni ngeen ko xamee rek tendance mode activation di nuyu di ziar ñëpp ñi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi envoyé seen ay commentaire gis ngeen keroog gars yi émission bi nga xamante ni mooy émission passée vraiment ñi ngi remercier di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni vraiment rafetlu nañ ko comme ni ngeen ko xamee rek top people ni lay demee saa su ne rek tendance mode activation actualité people ba tax na mbokk yi tey fi ñuy njëkkee tey fi nga xamante ni tey moom mooy seen émission top people mooy gis ngeen gis ngeen concert bi ngeen xamante ni gis ngeen Wally Seck def ko foofu ca Paris muy Adidas Arena macha allah gars yi boo leen xoolee Adidas Arena nag nekkoon na événement bi nga xamante ni vraiment c'était super ndaxte boo leen xoolee participation artistes yi nga xamante ni jot nañ fa jaar ngeen gis Sidi Diop ak Wally Seck seen duo bi nga xamante ni def nañ ko foofu nga xamante ni ba nii sénégalais moom la ñuy wax ñu jékki gis ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé gis El Hadj Keita Ngaaka Blindé pas mal d'artistes yi nga xamante ni jaar nañ fa def fa prestation boo xamante ni Sidiki Diabaté ñoom ñëpp def fa prestation boo xamante ni vraiment c'était super mu nekk loo xamante ni vraiment moom laay wax rek Afrique moo ci gagné ndaxte loolu la ñuy wax saa su nekk rek mooy bu kenn xewlee rek mooy na si ñëpp jàpp ba mu réussir ndaxte yaana bu réussir amee rek tey duñu wax Wally Seck kese mais turu Sénégal toujours da ciy génn te loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ba tax ne rek ñu resee ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck ndaxte xam ngeen après fi nga xamante ni moom mooy Adidas Arena le 13 décembre incha allah war na def benn soirée foofu ca 2STV moom Wally Seck le 14 décembre incha allah Bercy Rufisque ndaxte xam ngeen ni sama mbokk lébu yi nag ñoom bokk nañ si ñi nga xamante ni concert moom ñoom vraiment ñoom dañ ko mën muy le 14 décembre mais le 23 décembre nag ñun ñoo xewle nag le 23 décembre incha allah Pikine yi ñoo xewle ndaxte Bercy Pikine foofu ca Pikine ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy le Framaren di Wally Ballago Seck bu ñu jógee foofu nag le 24 décembre incha allah dinañ dugg foofu ca benn dëkk ñaari raay wala ñaari gaar muy Thiès Thiès nag xam ngeen nag macha allah ñoom it bu ñu nee Wally Seck rek ñoom day nekk événement boo xamante ni dañ koy xaar bu baax a baax le 25 décembre aussi tamit Wally mi ngi war a ñëw foofu ca Mbacké le 26 décembre nag mais Wally nag da ngay bàyyi gars yi tuuti nag jël seen wàll ndaxte bu ñu xoolee mois de décembre dafa mel ni nag Wally Seck rek ngay dégg mu nekk loo xamante ne nag bàyyil gars yi nag seen wàllu tuuti bu ñu jugee fi nga xamante ne moom mooy Thiès dañuy dugg Mbacké le 25 décembre mën ngeen xaar le Framaren moom foofu lay fas yéene tëgg waaye le 26 décembre aussi Kaolack Wally Seck dina ñëw foofu ca Kaolack le 26 décembre le 27 décembre nag le 27 le 28 Wally Seck mi ngi foofu ca Gambie suñu mbokk Gambie ñu leen di leen ziar bu baax a baax waaye le 31 décembre nag la Balde Framaren mu nekk loo xamante ni retrouvailles lay nekk diggante Wally Seck ak fépp foo xamante ni fan si ñi ngi fa rek foofu sa grand théâtre muy baalu Framaren yi nga xamante ni macha allah ñëpp dañ koy xaar day nekk événement son et lumière spectacle son et lumière ndaxte gis ngeen daaw ni mu ko defee woon mu nekkoon loo xamante ni vraiment gars yi ñi ngi ko doon bëggee bu baax a baax kon encore une fois Wally Seck ñu ngi lay féliciter bu baax a baax ci Adidas Arena bi nga xamante ni foofu nga jógee vraiment nga gis ni africain yëpp ñëw nañ wuyu si ko en tout cas loolu lay sénégalais di xaar ci yow ndaxte comme ni ma koy waxee saa su nekk rek yaa ngi def liggéey bu am solo surtout jeunes yi nga xamante ni yaa ngi leen di may loxo pour nit ñi gën leen xam loolu encore une fois dañ la si encouragé bu baax a baax di la si félicité mbokk yi bu ñu jógee nag ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck dañuy ñëw ci xale bi nga xamante ni actuellement ni nag damay wax ni mooy yëngal jamono di waalo muy Massamba ñu gën koo xam ci Amadeuse nag mbokk yi gis ngeen actuellement nii mi ngi def liggéey bu am solo gis ngeen keroog ci Playa nekk boîte bi nga xamante ne mi ngi foofu ca Yoff gis ngeen keroog ni nga xamante ne noonu la ko Amadeuse def mu nekk loo xamante ni vraiment gars yi dañuy xam ni xale la boo xamante ni mi ngi ci yoonam di dem déjà gis ngeen Amadeuse bokk na ci nominé yi nga xamante ni moom mooy mooy li nga xamante ni du yàgg dara di ngeen ko gis ndaxte tey boo leen xoolee featuring bi nga xamante ni def na ko ak Wally Seck ak Mia Guissé ngeen gisaat featuring bi nga xamante ni def na ko ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck mais ngeen gisaat actuellement nii mu génnee ci li nga xamante ne moom mooy album bu ñu xoolee album bi actuellement nii gars yi album bi mi ngi cartonné bu baax a baax Maya Awards
actuellement nii ki nga xamante ne moom mooy Amadeus gis ngeen aussi tamit mu bokk ci nominé yi ak pas mal d'artistes yi nga xamante ne dina ci gën a ñëw gën koo yaatal ndaxte actuellement nii bu ñu xoolee dañu fa am benn révélation boo xamante ne dañoo ñëw actuellement nii yéegal niveau ba ci kaw te loolu dafa am solo ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu musique ñu ñëw aussi tamit ci ki nga xamante ne moom mooy Jeeba moom it sama mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci Petite Côte bi Mbour le 14 décembre incha allah ki nga xamante ne moom mooy Jeeba moom it incha allah mën ngeen koo xaar ndaxte moom it macha allah gis ngeen xale la bi nga xamante ni mi ngi def liggéey bu am solo fa laa jaar rek di nuyu bu baax di nuyu di ziar sama gars yi nga xamante ni waxtu bi may wax ak yéen ñi ngi foofu ci États-Unis dañuy topp émission bi di Top People ñoom Ndiaga Sène ñoom Adama ñoom Ousin ñoom Papa ñoom ñëpp dama leen nuyu di leen ziar waaye ma dugg biir Paris nuyu ki nga xamante ne moom mooy Delia li ñoom ñëpp dama leen nuyu di leen ziar baax waaye dugg biir Belgique di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba li moom it maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax waaye di nuyu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Babou Ndoye Bas Ndoye ak Adama Dia ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Cissé depuis Diourbel ñu ngi leen nuyu di leen jaar baax mbokk yi nag ki nga xamante ni temps yi nag moom it gis ngeen démb keroog samedi vidéo bi mu def ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck muy Sidy Diop nag le 25 décembre incha allah mën ngeen ko xaar foofu sa stade de Ngor moom it xam ngeen ko ak ambiance ak talent bi nga xamante ne moom moo nekk si moom nekk vraiment jeune bi nga xamante ne moom it vraiment dañ koy wax rek laf cat ndaxte moom it macha allah gis ngeen événement bi nga xamante ni def na ko yàggul dara ni mu ko cartonné mais jaajëfal nag mbokk yi ñëpp ñi nga xamante ne rek ñi ngi topp seen émission bii di Top People ndaxte comme ni ma leen koy waxee rek tendance mode active fashion ba tax na mbokk yi rek ñi encore félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy le Faramaren waaye nag Pape Diouf gars yi bientôt incha allah dinañ ñëw ci moom ndaxte xam ngeen ni mi ngi studio di préparer lu tàng jër Pape en tout cas gars yi ñi ngi lay xaar ndaxte fan si namm nañ la gars yi may jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci cadrage bi muy Salam muy Max ñoom Carla ñoom Amir ñoom Omar bientôt nag incha allah comme ni ma leen koy waxee rek liggéey di son bi nga xamante ni le jeune Lil Salam moo ko def mu nekk clip bi nga xamante ni bientôt incha allah di ngeen ko gis mu ci joxe message yu am solo mooy jeunes yi di leen encourager parce que dëkk pour mu avancer nag ñëpp xam nañ ni ñëpp dañoo war a liggéey rawatina ndaw ñi bu kenn nangu di toog di xaar naan damay xaar état jox ma liggéey mais yow ndaw mi yow yaay jug ñafe ba état fekk si la si accompagner la pour nga mën cee génn mbokk yi en tout cas li ñu leen andiloon tey seen émission Top People may jaajëfal nag Aïcha Amina ñoom nag dañuy nelaw rek ñoom dañuy nelaw rek xaw ma nag loolu lañ ci xam nelaw rek mbokk yi dig daje demee incha allah ak seen benn émission Top People jaajëf